Le vocabulaire du ramadan. en wolof Le ramadan. koor gi Le mois du ramadan. weeru koor Est-ce que tu jeûnes? ndax da ngay woor Oui, je jeûne. waaw damay woor Non, je ne jeûne pas. déedéet man duma woor Aujourd'hui, tu as jeûné? ndax tey woor nga Bien sûr que j'ai jeûné. waaw woor naa kay Le repas de la rupture du jeûne. ndogu Le repas pris à l'aube pendant le ramadan. xëdd Viens manger le repas de la rupture du jeûne. kaay ndogu Qu'est-ce que tu as mangé pour le repas de la rupture du jeûne? lan nga ndogoo J'ai mangé des petits pois avec du pain. petit pois laa lekk ak mburu Mange la date. lekkal tàndarma Est-ce que tu as prié? ndax julli nga Oui, j'ai prié. waaw julli naa Tu ne m'invites pas au ndogu? doo ma invité ndogu Bien sûr, je vais t'inviter. waaw dinaa la invité